Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm ci xibaar lundi 25 septembre Ousmane Sonko mi nga xam ne rek jamono yi lañ ko arrêté woon fekk ko ca biir këram rek daj ji buntu këram daal di koy yóbbu ci la nga xam ne rek moom mooy kaso bu Sébikotane jamono yi ma nga hospitalisé woon ci hôpital principal rek waaye jamono yi ñu ngay dégg na ma ngay tan bu baax ngir ab grève de la faim boo xam ne moom la doon amal ñu bari ci askan bi nag fi mu toll nii li ñu xaar ñu daal di koy libéré rek ngir rek mu daal di mën a delluwaat ci njabootam tey nag yéeni kaay yu bare bare rek ñi ngi xëy rek daal dina rek kii di Ousmane Sonko daal dinañ koy génn ci liste électorale yi maanaam Ousmane Sonko du mën a bokk ci li nga xam ne rek mooy élection présidentielle 2024 waaye ñii di waa Pastef moom dàq nañu loolu ba mu jeex tàkk nee na loolu mënul nekk ay caaxaan képp la kii di Ousmane Sonko mooy bokk tey mooy bokk ëllëg waaye bu ñu xoolee kii di Guy Marius Sagna ma ngay def liggéey bu am solo fële ca diaspora bi kii di El Malick Ndiaye tamit mi ngi fii def liggéey bu am solo ñu bari ci waa Pastef nag ak ñeneen ñi am na ñoo xam ne rek dañ naan palaaw bee rek moom mooy ki nga xam ne mooy El Malick Ndiaye wala kii di Guy Marius Sagna waaye kii di Guy Marius Sagna ak ki nga xam ne mooy El Malick Ndiaye moom nangu ñoo dégg loolu dàq nañ ko ba mu jeex ndax lu ñuy wax rek mooy kii di Ousmane Sonko mooy pala A kii di Ousmane Sonko mooy pala B mu neex mu naqari Ousmane Sonko mooy bokk ci présidentielle 2024 moom mooy jiite parti bi di Pastef kon mi nga waa Pastef daal bi ñu déggee rek li nga xam ne tey jii yéen kaay yu bare daal dinañ koy publier rek di wax ne Ousmane Sonko génn nañ ko liste électorale yi kon bokk da leen a def ay ree ndax ña ngay xam ne kii di Ousmane Sonko kenn rek mënu koo génn ci liste électorale yi